Final, puisque Agile est ensemble, elle savait très bien que les secours d'affilée vont s'y faire. Et aujourd'hui, elle ne peut en vouloir à personne qu'à part à elle-même. Parce que nous, on n'est que. Il y a le yékété, le fou, il y a le yékété qui fait ce que tu fais. Non, mais toutes les femmes dans le monde, là, c'est de bon. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم مبكي نيغي لين دي نويو دونيو بري لو نيو غودال تي واخ داني غات رك باسكو لو ديفو دي واخ لو اي دي نجام تي ا لور اكتوال mangi jot ay appel yu joge ci meun na ni monde bi yeb diaspora avec senegal bamou daj e video bi nak li du gat live bi moy ni dañuy laaj ak di bind nan Barthélémy Diaz dafay paré pour dem na top ñako wax fi ma tok nak di wax ma ngi waxe ci bir birom na top ñako wax parce que waxon na len lu leer ne len bokul ci ñi nga xamanteni vocabulaire transhumance wala vocabulaire wor dafa nek ci mom mu ngi ni ci suma chamoñ jarul makoy won ken lolo tax ma publier sank ne len 15h au plus tard 16h bu ngeen duggé ci page am limuy wax jëme ko ci ñëpp dana ko fa wax ci vidéo bi dañ ko partager dugul ko YouTube waye lima leen mëna wax daal mom mu ngi ci jamm ak salam mu ngi déggo Khalifa Ababakar Sall ci côté bu nekk ci ñu ngi waxtaan ci côté bu nekk et la ca dess nak mom mom mo koy nertalil bopam ci gemiñam waye daal ñu leen di xamal ni wax joju mom téggewul amul té du mossa am li ci dess nak comme que ñu ngi may wo di ma sonal té wax deug yalla xamna peut-être djégué yanto bi la ñu léral nit ñi ne len Bart Gor la du mossa transhumé du mossa transhumé am sax luñ ci natablé xalatuko sax bopam sax dugalu ci sax lu jëm ci ay Macky Sall wala lenen ak lenen mom fenn la xol li Khalifa Sall wax mom la wax fu Khalifa Sall joxagn fa lay joxagn lu Khalifa Sall wax loolu lay wax lool nak ñi setan live bi yeb damay ñaan ñu partager ko dama mossa wet ak mom wax ci ak mom ne ko sama serigne di sama turando dana wax dan wax ni gordu xif ba sacc gordu japp di bayyi mom du sacc du japp nit di ko bayyi ku weddi laj ko Ousmane Tanor Dieng waaw gordu wor gordu fen goddu jaxlé ba sacc yoy nak dajé na ci mom xamna ciofel gu ngeen am ci mom motax dembu ba légui mënu ñu noppalu ñu ngi laaj di ñu wo wayé ku dem ci page am Barthélémy Diaz officiel ku ca dem inshallah di 16h au plus tard da nga jot limuy wax jëme ko ci aduna bi yépp té muy waxu Khalifa Ababakar Sall di waxu ni Khalifa Ababakar Sall andal lol dal lañ leen doon wax Barthélémy Diaz du koy trahir khalatuko fi may wax ak yeen nak weddi gis bokku ci bu ngeen xolé vidéo bi ni ma sha Allah ma nga ngi nonu tok ci birom gis ngeen ko nonu mu tok ci birom di liggey du koy transmé djégewul koy transmé may leen ko ay cœur inshallah à partir de 15h 17h 15h 16h du mois da ngeen dégg vidéo bi muy def te bu ngeen ci dégloo da ngeen ci jëlé njariñ lo xamanteni insha allah li fi nek la jël rew mi da nañ leen fi jëlé changer leen fi indi leen li nga xamanteni mo gën ci Sénégal insha allah taala ya ca dess nak man du sama wal gisé na Khalifa gisé na ak yenn leader yi Idrissa Seck yag nañu waxtaan gisé na ak Sonko waxtaan nañu li ci dess nak mom mo koy waxal bopam ngeen dégg ko ngeen japp loolu te xamni limu wax loolu la Khalifa Sall wax loolu la ni won danañ ko tassare ngeen partager ko bu baakha baax yalna yalla defal ñu jamm yalna yalla doli ñu sutura mais tout sauf Macky Sall mu leer nañ li ñu yittel mom moy insha Allah taala
à partir de 19h30 ou 20h le 24 février moy inshallah taala ñu ne li fi lajeulon rew mi joge na fi lolu moy khalaatu Barthelemy lolu moy khalaatu Khalifa Sall amul fenn fuñ ci jadd kon lolu dal famu joge na len top ak intox yoy na len top jere ngeen jëf yalla yalla fay la ñu ngi nuyu ñepp di ñaan ñu tassare ko mu gëna yaatu à partir de 16h bu ngeen démé ci page am da ngeen gis vidéo bi bu ngeen démé ci YouTube da ngeen ko gis def nako ba paré li ci dess nak ñu ngi tok tamit ñun di xaar li joge CDAO.